أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحمد الله ونستعينه منه ونلقي الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ce que may indi leen comme ce que je vous dis toujours moi sama jàngi soriwul damay débrouiller loolu daal damay disparaître souvent quoi pour dem uti xam-xam ñëw. Quelqu'un qui veut avoir toogukaay nga ñaan yàlla loo ñaan yàlla mu defal la si alam nasra. Tu fais 4 rakas. 4 rakas c'est comment? Tu fais Badal Fatiha, tu fais alam nasra 15. Après deuxième raka, tu fais alam nasra 16. Tu fais tahiyya. Après nga silim. Troisième raka, tu fais 17. Quatrième raka, tu fais 18. Ça va donner Allah. C'est 66, hein? Là maintenant, quand tu as fini, tu fais Alam Nasra 92. Après, Ya Nour. Tu fais Ya Nour 1000. Inch'Allah, defal ko une semaine nga xool si Allah fal nay féete. Loo ñaan yàlla Allah dina la defal. Voilà, parce que man sama jàngi sor mais bu gàtt gi rek lay joxe. Ak alquran. Waaw, parce que si fekk na yow xam nga sa jàngi soriwul da ngay yem foo yem. Voilà. Bii nii kii mu defe nii macha allah macha allah incha allah da nga gis sa bopp voilà bii macha allah bii day def loolu voilà yow sa julli indi nga yàlla après yow après alam nasra tu fais ça 92 yaa ngi nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ça c'est limu Muhammad ah bon yaa nuur encore yàlla mu foofu Allah moo nuur. Inch'Allah après nga ñaan yàlla sa xaajo waaw inch'Allah boobu macha allah bon si ma pare foofu ma indi sama sëriñ bi mu romb fi wax na Maliki Yawmi Din dégg la Maliki Yawmi Din bii dinaa jox ko bii nii bii moo limoom 41 si mun ngaa topp bii après tous les fajar nga defee yaa Maliki Yawmi Din 241. Inch'Allah balaa ngaa def 41 jours wax na la 41 jours moo gën a am solo nga defal si benn secret parce que gars yi day defal 2 jours c'est 3 jours ne gisuma du defal 41 jours si benn secret si alors du la woon dara mais bii nii da ngay defal chaque fajar après fajar mais bii nii am na beneen façon encore benn série moo jox ko boobu waaw xam naa mu Mali kooku nee na da ngay bindi Maliki Yawmi Din bii junni ci kaw papier bi. Ou bien nombre bi ci kaw papier bi nga wutil xaalis nga lem ko xaalis yi ça veut dire nga bind ko si papier marabu nga dugal ko si sa kalpe nga wut di Maliki Yawmi Din di nga gis si sa boobu nee na benn jigéen sax moo ko joxo jigéen boobu day dem Dubai ñëw jigéen boobu si bii la mu gisi boppam mais da ngay bind bii Maliki Yawmi Din ak i nombre bi ak i nombre am 241 si papier marabu nga wutul 5000 nga lem ko nga dugal ko ci biir après nga lem ko dugal ko si sa porte-monnaie voilà nga dugal si sa porte-monnaie nga garder mais da ngay continuer wut di Maliki Yawmi Din tous les jours 241 nee na billahi fam boobu loolu moo ko jox ko sababam moom day dem Dubai ñëw nee na moom sëriñ la dem nee na benn jigéen moo jox ko mais waxu na mais waxu Maliki Yawmi Din la mu wax voilà bon pour faire xaajo ça veut dire bii moo war a nekk ci kaw parce que maa indi bii mais comme bi espace bii laa bëgg loolu tamit sinon bii moo premier d'abord si nga am xaajo nga bëgg Allah mu defal la sa xaajo nga defal julli ñaari raka Fatiha alam nasra 7 ak deuxième raka iza jaa nasrullah 7 mais nga defal bii d'abord nga defal bii nga defal si kibla ça veut dire ñaari façon laa indi. nga defal kibla 241 ak à droite 241 comment on dit l'ouest là comment on dit ouest 241 et à gauche encore 241 241 sud si nga def loolu
boobu beneen façon la loo ñaan yàlla la mu defal la parce que pourquoi gars yi ñoo kati côté bi xam nga malayka yi ñu wax amina day bouger du ko raté si nga defee loolu da ngay fekkee beneen côté kon loolu moo tax ñu def loolu. maliki yawmi diin secret la ça veut dire nit yi ñoom ñoo xamoo mais maliki yawmi diin billaahi man avant que ma ñëw fii sama benn xarit moo expliqué ma maliki yawmi diin mu gis benn commerçant jine moom moo ko joxoo secret bi nee na man sama yéebu ni ma amul si maliki yawmi diin la am maliki yawmi diin du secret bu simple mais nit ñoom ñoo xamul secret c'est pas que solo nga jël secret bari jël benn rek mu nekk basmala ou bien mu nekk fatiha ou bien mu nekk istighfar nga sag mais sag boobu moo suñu problème duñu suñu defee ne ñu gasi teen bi ni suñu bu ko àggee ndox bi ñu wax ko bii baax na ñu bàyyi dem foofu sinon depuis que ñu commencé daayira bi est-ce que si fekkee ne keneen jël na benn secret moom am na mu saja mais du ñu dem sinon amul secret yéen amul ñàkk liggéey la sinon am nga leen yëpp ñaata sëriñ mu passé mais amuñu benn secret ñu sag ko léegi boobu benn façon la yaa ngi si beneen façon si nga defal julli bii ne encore nga indi julli bi alam nasra 7 bii nii jajana sula 7 nga defee maliki yawm 1111 nga ñaan yàlla sa xaajo bokkul bi yaa ngi si tout cela c'est de defal xaajo dégg nga leen mais inchallah loolu moo maliki yawmi diin avec alam nasra voilà yëpp maliki yawmi diin voilà bii ni alam nasra julli bii kese la alam nasra kese la mais bii fii jusqu'à fii maliki yawmi diin parce que man sama position boobu si ma jëlee alam nasra bii nii mun naa wax ko bari façon alam nasra même alam nasra bi am na benn façon si nga julli ñaari raka rek ñaari raka nga defal alam nasra 70 chaque raka nga def alam nasra 70 jajana sula 7 la nga def alam nasra 77 ak jajana sula 77 si nga pare jàng alam nasra si nga àggee fa innamal usri yusra kibla fa innamal usri yusra comme ce que j'ai fait comme ça tu fais alam nasra fa innamal usri yusra fii fa innamal usri yusra fii fa innamal usri 77 bon xaaral ma bindi leen pour que yéen da ngay xool kon dama beaucoup profiter bon comme ni si nga def comme ça ñaari raka après le fatiha alam nasra fii nii iza jaa nasrullah iza jaa nasrullah 77 attends je fais en français bon après salam tout le monde sait que astaghfirullah astaghfirullah 100 salatu ala nabi après tu fais comme ça puis tu lis alam nasra d'abord quand tu lis alam nasra tu fais comme ça alam nasra jusqu'à fa inna ma al usri yusra fa inna ma al usri inna ma al usri yusra waaw bi voilà waaw peut-être du mënu jàng alam nasra foog basmala bi di basmala alam nasra jusqu'à da nga àgg fa innamal usri yusra tu fais
ici. Voilà, 4 côtés. Phi, 77. Attends, je mets en français. Tu fais ici. 16, 77. On va connaître 77, tu fais fort. Billahi, balanga joge ala mu defal sa hajo. Bini. Inshallah. Da nga defi ni ñaari julli defi ni après nga defal bi astafurlah salatu ala nabi nga jang bismillahir rahmanir rahim. Si nga age fe nga taxaw. Mais si nga pare nga égal saar bi. Leer na. Mais bii nii essayé ko. Ça veut dire affaire bu gàtt la mais am doole. Voilà, Inch'Allah. Tout ce que je vous donne, moi ko sama tàngi soriwul alquran ni rek. Voilà. Du am jafe-jafe. Voilà. Voilà. Inch'Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Bon. C'est bon. Ndour, man pare na. Waaw, kay fay ko. Waaw. Ah